naa ku nekk sa bés tribune yéene kaay naan man bés ban doon xaar day ñëw na fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ni ki suba la ñu lett nag baa firi Ousmane Sonko fa yàllaaw yéene kaay des médias bi naan man diggante cour CEDEAO waaye itam cour suprême war a atte xam leen ndax njiital Pastef mën naa bokk ci élection présidentielle yi am déet tribune naan man fii ci réewum Sénégal ci réew mii ëttu attekaay bi gën a kawe war a yëraat dogal bi nga xam ne juge Sabassy Faye defoon na ko ne Ousmane Sonko dañu jëlaat turam daal di ñaabari riigaat ko ci liste électorale yi nga xam ne faase woon nañ ko ca ni ki ëllëg nag moom cour bi war a xamle dan ko cay bindaat wala faase bi moom day daal di dëggu ci mim réew fa yàllaahu yéeni kaayub des médias bi naan man déggal lii def nañ ko fi Karim Meïssa Wade def nañ ko Khalifa Babacar Sall tey jii mani la Ousmane Sonko lañ ko def moo tax yéeni kaay bi naan man yaa jamais 203 xam nga nag ci jamono moom Karim mii nee woon nañ ko dafa jël alalu sénégalais yi jël tëj ci rëbës gii pare daal di tàbbal Qatar fi mu ne Karim jiitewul lu dul wat sax Khalifa Babacar Sall it ni ki noonu tàbbi na rëbës moom xaar ñàkk mairie bu Ndakaaru tey jii moom Khalifa Babacar Sall ñi ngi ne waat mi ngi ci liste yi waaye ba tey bokkam ci élection yi gaa yaa ngi koy laam-laamee te toatekaay bii di CEDEAO weñoon na fi loxol président Macky Sall naan koon baal Karim baal Khalifa nañu bokk ci élection seen jàpp gi jaarul yoon ndax jëfee na koy turbine ne ma déedéet Sall kay noppub tëx la mayee fayallaahu déggul CEDEAO déggul keneen la mu bëggoon ci ñoom daal dina koy matal daal dina koy amal tey jii nag Ousmane Sonko ci boppam la ñuy atte ay mbiram ëttu attekaay bi war a joxe ab dogal ni ki ëllëg moom CEDEAO ci ne Ousmane Sonko li ñu ko def caxatee ak yelleefam la wala it li ñu ko def moom Ousmane Sonko jaadu na ci mim réew la CEDEAO nar a dogal ci moom ndax Sénégal dana ko jëfee tribune naan man jëfewu ko ci Khalifa jëfewu ko ci Karim ndax nag dina ko jëfe ci Ousmane Sonko mii mooy wax ji yéeni kaay bi naan man ëllëg daal ëllëgu ñëpp ndax Juan Branco ci boppam xamle na dina yegg si Ndakaaru ci aljuma ji Mamadou Lamine Diante coordonnateur bu Lacoste yor yéeni kaay ne fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre gii day askan bi ci boppam ñoo fas yéen a jug nag defu benn ak say sabab gi di dooleel ak jàppale Ousmane Sonko Walf Quotidien naan man fi mu ne day gaayaa ngi ngembu goo xam ne teg nan nag pression ci ndoddal président Macky Sall Source A naan man fi mu ne day tane na moom Ousmane Sonko bu doon dañu ne dafa wopp moom Sonko fi mu ne tane na ma ngay bind ak di saafonteeki ñoñam 24 heures yéeni kaay naan kon waaye ma ngi ca kaso moo tax nag fippu daal di am ci caxat-caxatee gi ne caxat-caxatee ak yelleefu doomu aadama askan bi ci réew mi juróom-ñeent fukk ak ñeent ci ay personnalité yoo xam ne ñi ngi ci réew mi bokk na ci ñoom professeur Mamadou Diouf bokk na ci ñoom Alioune Tine bokk na ci ñoom premier ministre ba woon Mamadou Lamine Loum bokk na ci homme d'affaires bii di Bara Tall bokk na ci ñoom Cheikh Tidiane Mbaye bokk na ci ñoom maître Mame Adama Gueye bokk na ci ñoom Felwine Sarr ak ñeneen daal dina ñuy xaatim ab pétition boo xam ne association Demain Sénégal lañ ko dippee ñu xam leen nag téeméer boo jël fi mu ne ci réewum Sénégal juróom-ñett fukk yi ak ñett nañu yoree réew mi neexu leen administration électorale boo xam ne dogal danaan bindaatal kii ñu lànk mësuñu koo gis yoonuk réew ak démocratie war a ni copp taxaw ci mim réew ndax mooy tax réew mi dox ñoom ñu xam leen ni dañ def kéemtalaay kàttan ba képp koo xam ni ab sénégalais nga di nga mën a bokk ci élection yi nga xam ne tëgg nañ ko ci réew mi bu dee sa mbëbët la nga mën a bokk ci les élections ñuy fàttali nag administration électorale bi ne ko la ko war mooy tëddee njaaxaanaay na yaayi seex nangu dogal yi nga xam ne bàyyeekoo na ci yoon waaye tam daal di taxawu seenub askan vox populi daal di may xam le ni wàllu démocratie lañ bëgg défendre ñoom ñii ay politiciens lañu ay homme d'affaires lañu wala it ñu bokk ci société civile xam le ni démocratie ak justice daal moo mën a téyam réew ëllëg Sénégal daal di xam le ni képp kuy candidat ci présidentielle yi war ngaa mën a taxaw nag waat ci kanamu sénégalais yi neeb salfaañi ak yelleef moom dootul amati ci mim réew waaye tam jëfee la nga xam ne assise nationale 2009 yi tënkoon na ko tribune naan kon en tout cas ëllëg daañu xam fu Ousmane Sonko di mujjee vox populi naan en tout cas évêque yi moom ña ngay woote dal ci réew mi critique yéen kaay naan kon dal ci réew mi nga xam ne téeméeri fan a des ci ñu waajal présidentielle yi dal moom daanaka réew mi day taxaliko ak moom ndax nag dañuy daal di dund ci ambiance pré campagne waaye itam dund ci ambiance njeextal wàllu parrainage daal di nekk ci élection yi day amam du am xaatal bi ba biir weex teg ci suuf mel ni tulleeg maale ci réew mi coalition Diao nekk ci coowal clé USB candidat bu PUR bi moom di xam leen dañoo war a tabax réewum Sénégal Amadou Ba Pastef naan magistrature bi dañ ci wax ngir détenu politique yi génn Dame Mbodj ak ñamu àndal téeméeri junni ci parrain la ñuy wëral Cheikh
Omar Diagne le mandat naan en tout cas gëm sa bopp ma nga ca yoon wa ca diwaanu Kër Massar danga fay def liggéey bu am solo lii ko di jee naan man ñaar fukki junni ak juróom yu toftal juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci parrain daal dinañ koy dajale ñoom waa gëm sa bopp te lépp nag ma nga amee ca diwaanu Kër Massar yor yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany ma ngay wasaare Kër Massar ci week-end bii Tribune yéene kaay xamal ma ne diggante Medina Kell ak Sotrac Parcelles Assainies ba buun ay nitu Bougane fu nu romb gaaye naan leen kaay leen ñooy Xaadim Sarr grossiste bu nekk foofee daal di xam le ni parrainel Bougane mooy parrainel ki nga xam ne daf laa boot ba dara amul bés bu amee ni la noogu ki la jox ndéeg bu la diggee añ tëddal ba yandoor Landing Diatta professeur philosophie ne ku bëgg a tekkil sa bopp da ngay gëm sa bopp gaa yi gëm sa bopp ya daanaka jooy nañu ba leen way laago bi xam leen ni fi mu ne yaakaaru Sénégal ma nga wekku ci Bougane Gueye Dany gaa yaa ngi koy parrainel te di ko yóbbante naan kon jaxaay benn poste de santé la am bés boo faloo daal di koy yëraat xamal ko ni jafe-jafey mbëbës it bëgg nañ tàqalikoo ak moom coppite gaa yi daal koy wër xam leen ni ñaar fukki junni ak juróom parrain yi nga xam ni teg na gaa yaa ngay mbébét am juróom fukki junni ndax mbébét ak bëgg-bëgg bi nga xam ne waa Kër Massar wan nañ ko l'enquête ko di jeenaan coow li moom moo di waa APR ci boppam lan la ñuy ndaga fi mu ne ñee nga ànd ak Amadou ñeneen ñaa ngi koy xas di ko jori xeer yéen kaay bi naan maan moo ne day ñoo ni woon président Macky Sall koonu tànnal ñu jël tey tànnal na leen Amadou ba ñenn ñaa ngi koy tuytul ñeneen ñaa ngi koy doori xeer te lii boo moytul mën na yàq seenub élection fa yallaaxu Ibrahima Bakhoum ne mënoo sant président Macky Sall suba nga koy critiquer Pape Amadou Fall ne en tout cas Amadou ci boppam moo war a tàllal jël yoonu boppam daal di tàqali ko président Macky Sall bu dee bëgg na am dara ci laam-laamee dañuy dàq élection am déet njiital awale docteur Abdourahmane Diouf naan xel xalaatu ko ci mim réew l'observateur naan kon booba coow li mu ngi nag tey jii milliards yi nga xam ne ñu ngi koy def nañ ci wér-gu-yaram yooyu les milliards fan la daal di soobu l'enquête bi xamle na ni ay jafe-jafe yi neen la ñu am ngir jënd ay équipement ngir hôpitaux yi waaye tam ñi ñu war a fayee personnel bi am ay jafe-jafe ngir jot seenu salaire investissement yi nga xam ne hôpitaux yee koy defal seenu bopp matalewul wér-gu-yaram daanaka di sukuraat ci réewum Sénégal ña nga xam ne ñoo ciy daal di yëngu nekk ci jafe-jafe yoo xam ni maar day taali l'observateur naan man moo ne day ay milliards la ñuy wax addu yàlla sàkk ne ñi ngi koy tibb di ko def ci wàllu wér-gu-yaram milliards yooyee France daal di xidéem kenn gisu ko kenn seenu ko coow la nag moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne hôpitaux yaa ngi ci wér-gu-yaram nekk ci réewum Sénégal te milliards ñu leen ko fay def fan la daal di tàbbi turbine yéen kaay naan man daane la ma xamal la ni Baye Fall ba nga xam ne ñu faatoo nañ ko ca cëy faali fukk ñoo xam ne njortu nañ ni seen loxo taqe na ci ña nga ñu tàbbal kaso ñett moom daal dinañ leen di yóbbu ci contrôle judiciaire ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm